Salut, salaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu seen info ak astuce vidéo tey nag dafay jëm ci comme ni nga ko defee gisee titre bi noonu day jëm ci wàllu modem Orange nan ngay changer sa mot de passe Wi-Fi Orange boo ko bëggee xam seetaan vidéo ba mu jeex te bu fàtte di abonné activer cloche de notification yi pour yeneen vidéo yi ñu doon nga mën ko am. ma leen ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné go demal abonné sama chaîne YouTube après nga dugg ci biir compte bi nga xool yeneen vidéo yi ñu dugaloon tey nag comme ni nga commencé ci début bi dañ lay wax nan ngay changer mot de passe Wi-Fi kër gi Wi-Fi d'abord da ngay connecté ci Wi-Fi bi pare man maa ngi connecté ci Wi-Fi SMM keroog ba may waroon naa ne ko man ni ñu koy partitionné def naa ci benn vidéo après naa ko def ci kaw léegi dañuy dem ci navigateur xam ngeen ko Google Chrome wala Firefox wala boo yor man Google Chrome laa yor mu ngi nii Google Chrome laa yor kon Google Chrome ngeen tijji soo tijjee Google Chrome nga dem tijji nouvel onglet man sama boss damay dem tijji nouvel onglet bees nouvel onglet laa tijji su ma tijjee nii lay mel léegi su ma tijjee damay ñëw ci barre de recherche lii lañ tuddee barre de recherche su ma ñëwee ci barre de recherche damay tapé 192.168.1.1 comme ça léegi boo leen tapé lii bii ngeen di jël doo leen door entrer mais bii ngeen di jël gis ngeen ni ma ko indilee noonu boobu ngeen cliqué mu yóbbu leen ci biir modem bi fii mu laaj ñu nom d'utilisateur ak mot de passe defar naa ci benn vidéo mooy nan la ñu modifier mot de passe modem bi après dinaa ko def ci kaw ngeen seetaan ko léegi fii damay def admin ADMIN comme ça mot de passe bu fekkee changé woo ko mot de passe nga def ADMIN man sama sama ko changé dama ci yëkku 0 ak 1 may def 0 1 comme ça léegi nan laay def damay ñëw fii def s'identifier gis ngeen ko nii bouton bleu bii nii def s'identifier moom léegi automatiquement dañuy dugg ci biir interface modem bi su mu duggee ci interface modem bi da nga xam yan appareil ñooy connecté pour l'instant nii gis nga appareil yi connecté à gauche fii léegi dañuy dem ci loolu intéressé wu léegi dañuy dem ci réseau local fii réseau local su ma ñëwee réseau local à gauche am na benn tableau ba fa nekk ko nii tableau bi gis ngeen ko ñoo gisandoo léegi dañuy dem ci WLAN état mooy première deuxième bi lay jël WLAN léegi su ma ñëwee WLAN automatiquement damay am beneen fenêtre bu tijjeeku gis ngeen beneen fenêtre bu tijjeeku ci kaw loo xam ne dafa am ñaar WLAN de base ak avancé WLAN boobu loolu naaj de vidéo complet am luñ ci jàng tuuti léegi dañuy ñëw fii nii donc ci WLAN de base léegi dañuy ñëw ci configuration SSID du WLAN gis nga léegi gis ngeen bii nii SSD1 bii nii mooy kër gi Wi-Fi boobu du ma laal parce que mooy bi fi ñu waa kër di connecté wala bii gars yi di connecté léegi beneen bi lay jël deuxième bi parce que moom dama ko créé woon pour jàngale pour partitionner bi léegi man ci lay connecté pour l'instant nii wala naa leen ko ba amee commencé gis ngeen ci kaw nii am naa leen léegi damay ñëw cliquer fii nii bala xoolee dafa def gis ngeen phrase boobu ngeen gis noonu dafa def passe-phrase VPA gis ngeen ci ginnaaw à droite mu def Modou Sow 2021 kon loolu mooy mot de passe léegi boo bëggee modifier da nga ñëw cliquer fii léegi mu def ci beneen mot de passe A B G Q G majuscule D 3 M A P G Q G D 3 M léegi ma def appliquer léegi automatiquement fii day dañ ñu xool
ms bi dañu ko mettre nañ après day dem ms bi wifi bi dem na léegi ma tëj fii pare naa fi léegi damay dem dugal ko appareil bi dugal ko ci appareil bi léegi damay dem paramètre su ñëwee paramètre ma ñëw wifi su ma ñëwee wifi ban laa changé gis ngeen authentification lay bind parce que man maa changé mot de passe léegi damay cliquer nii def supprimer léegi ñëw cliquer ko ñu dugal mot de passe bi mot de passe bi lante loon la A P G Q G D 3M su ma bësee se connecté rek automatiquement day gis ngeen ni lañuy changé benn code wifi boo xam ne mot de passe bi gars yi dañu koo xam sonal la noonu ngay def pour changer ko. Merci gars yi à la prochaine ma lay ñaan yow mii si vidéo bu fekkee abonné ko abonné en même temps nga dugg ci biir canal bi pour xool yeneen vidéo yi ba beneen yoon.